wat rek ci alxames ju tedd ci di yëkkati kàddu yu nuyoo di ko jaarale fa ñu ko daan jaarale gannaaw loolu rek ñu ngi dellu si ci suñu téere bu tedd boobu ñi koy wax Laxdariyu waaye ñun ñu tuddee ko laq jëriñu tabarakallah di wax rek ne borom téere bi tey mi ngi jàngale yow mi nga xam ne danga am lu la raw ci julli ñu tuddee ko qadaa'ul fawaid tabarakallahu mu ne kon yajibu dana war qadaa'u fay maa la nga xam ne fi simmati mi ngi ci sa loos minas salawaati ci say julli yi nga xam ne yàlla dafa dogal mu nekk ci sa loos mu ne julli yooyu tabarakallahu da nga koy fay mu ne walaay jësu du dagan a tafriitu sàggane fiiha ci julli yooyu maanaam sàggante goo xam ne da nga dem bay am ay bor yoo xam ne da ngay taxaw ba di ko fay mu ne wa man salla ku julli kulla yawmin bépp bés xamsata ayaamin juróomi fan fa laysa det mooy nekk bi mufarritin di aji sàggane ki nga xam ne waxtu juróom yépp macha allahu da koy julli suba julli tusubaar julli takkusaan julli timis julli gee mu ne kooku mooy ki nga xam ne wax dëgg yàlla nag wartata def li nga xam ne moom mooy liñ tuddee sàggane julli ndax julli wa aqimis salata li sikriya yàlla nee na taxawal leen julli jamono bi nga koy def mi ngi mel ni yaa ngi fàttaliku sa borom yàlla subhanahu wa taala kon li mu ciy jàngale daal moo di képp ko xam ne ab jullit nga na nga fonk li nga xam ne moo di julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko laajee ne ko ana lan moo gën ci la ab jullit di def dafa waxoon na as-salaatu fi waqtiha nga julli ci waxtu wa sumal birrul walidayni gannaaw loolu nga baax jëme ci sa ñaari wàccur ñu ne ko bu ñetteel ba mu ne aljihaadu fi sabilillah kon loolu rek ku ko dégg tabarakallahu war nga gën a góorgóorlu ci li nga xam ne moo di joxe waxtu yooyu ba bañ ko sàggane ba borde la ca fekk moo tax mu ne kon wa yaqdiha dana fay ala naxwi ma ca kem la nga xam ne faatat fu faat na ko in kaanat dem nekk na xadriyatun ci teew qadaha na ko fay xadriyatun ci teew xam nga yow mi nga xam ne danga nekk di waaja tukki te tukkeeguloo lay safarata mooy su fekkee tusubaar la ñeenti rakaa ya ngay julli bu dee takkusaan ñeenti rakaa ya ngay julli waaye nag su fekkee léegi da nga jóge fii nga génn dox kilomètre yoo xam ne da nga war a wàññi sa julli diggante bi nga waree matal yàlla dogal nga dem fa nga doon tukki bi nga demee nga war fa wàññi kon sooy fay da ngay fay ci li nga xam ne moom la dabe woon mu tuddee ko xadriya mooy la nga war a ne julli te mooy ñeenti rakaa yi nga war a julli fa tabarakallahu boo demee ci tukki boo xam ne nekkul tukki mooy yàlla dan la may nga wàññi jamono booba nag nga war a wàññi su fekkee léegi da nga war a fay julli googu nga lebe woon kon da nga koy fay ñeenti rakaa yi boo demee ci tukki ba nag may nan la nga fay nag nga wàññi la nga xam ne moo di ñaar rakaa yooyu moo tax mu ne wa yaqdiha na fay ala naxwi ma ca kem la nga xam ne faatat fu faat na ko in kaanat ndem nekk na xadriyatun ci tukki qadaha na ko fay xadriyatun ci tukki wa in kaanat ndem dafa nekk safariyatun ci wa in kaanat baal leen ma de mu ne wa yaqdiha na fay ala naxwi ma ca kem la nga xam ne faatat fu faat na ko in kaanat ndem nekk na xadriyatun ci teew qadaha na ko fay xadriyatun ci teew ci jamono bi nga xam ne bii moom la teewoon kon jamono boobu lay fayee
wa in kaanat ndem dafa nekk nag safariyatun ci tukki qadaha na ko fay safariyatun ci tukki bu dee tukki nag moom it da ngay fay rek te na nga xam ne bi moom nga ko lebee woon sawaun moo xam kaana nekk na xiina qada i jamono fay ja fii xadrin ci teew la aw fii safarin wala ci tukki la boo xamee ne bii teew la nga fay ko teew bu dee tukki tabarakallahu nga fay ko tukki kon loolu rek la la borom téere bi baka jàngal mu ne wa tartibu na toftale baynal xaadiratayni diggante yi nga xam ne moo teew li nga xam ne moo teew ci jamono bi ngay fay mu ne na nga toftale loolu wa bayna yasiril fawaiti diggante néewi faat yi ma al xaadirati ànd ak teew wajaba war na ma sikru ànd ak fàttaliku tabarakallahu mu ne li nga xam ne nag mooy diggante li néew li nga faat ci ay julli mu ne su boobaa nag bu fekkee nag léegi lu teew la maanaam na nga ko def su ko defee nag mu ne wal yasir di gën a néew arbaa salawaatin ñeenti julli la fa addna wala lu gën a néew fa in kaana dem nekk na ale ci moom arbaa salawaatin ñeenti julli fa aqala la gën a néew sallaha na ko julli su fekkee léegi nag la faat la ca gën a néew ñeenti julli la wala bokk mu nekk ñaari julli la ca gën a néew daal ngay jël tabarakallahu nga julli ko fa aqala mu ne na nga julli sallaha julli googu xabla xaadirati li njëkk julli gu teew ga lu njëkk julli gi nga xam ne mooy julli gu teew kon su fekkee léegi dafa am lu la faat te lam lay faat ba nga ko calculer mu nekk ñeenti julli wala mu nekk ñaari julli na nga julli ñaari julli yooye dooru julli gi nga xam ne mooy gi teew gi wa in xaraja ndem dafa génn waqtaha waxtu wa waaye jus dana dagan xada u fay fi kulli waqtin ci bépp waxtu dan lay wax na la bor fa nga ko amee rek tabarakallahu foofu mooy fi nga xam ne moom nga koy fayee kon jamono bi nga xam ne da ngay fay ajiwul waxtu ajiwul leneen fa nga war a mën a fayee rek foofu la wax na la tabarakallahu na nga jóg nga fayee foofu mu ne waaye nag wala yatu nafalu du naafila man ka nga xam ne alayhi nekk na ci moom xada u bor ki nga xam ne nag moom dafa yor a bor boo xam ne moom la war a fay kon dafa nekk di naafila wala yusalli defal julli adduwaaw julli yor tabarakallahu julli yor macha allah julli la goo xam ne dañu bëgg ñi di ko def wala qiyaama ramadan du taxaw waaye weeru koor wala jus dagon la oo ñeel ko ila safa lu dul safa wal witre ak witar mu ne kon safa ak witar rek ngay julli wal fajru ak ñaari rakka fajar wal idaani ak ñaari rakka feet yi te mooy korite ak tabaski tabarakallahu wal xusuufu ak muuru jantu wal istiqaaxu ak julli baaw naan mu ne yii daal moom su boobaa nag war na ci yow mi nga xam ne yaa war a far boy yaa war a fay bor mu ne kon tabarakallahu yii rek lan la may nga di ko def mu ne way jus dana dagan liman ñeel ka nga xam ne alayhim nekk na ci moom xada u fay fayru boru julli an ñu salloo ba ñu boole jamaatun mbooloo isastawat ndam yemoo nañu salaatuhum seen julli léegi nag bu fekkee nag ñaari nit la wala ñetti nit yoo xam ne dañuy fay te lañuy fay ñoom ñoo ko bokk mu ne kon su boobaa dagan na ñi jiital kenn maanaam macha allah mu jiite ñi fay julli yooyu nga xam ne moom la ñuy julli moo tax mu ne kon waaye jus dana dagan liman ñeel ka nga xam ne alayhim nekk na ci ñoom muy mbooloo qada u fay an yu salloo ba nu julli jamaatan mbooloo fa isan tawat ndam yemoo nañu salaatuhum seen julli ndam jullee yemoo nañu moo tax mu ne wa man nasiya ku fàtte adada ma limu la nga xam ne alayhi nekk na ca moom min al qadaa ci fay julli salla na julli adadan lim boo xam ne laa yëpp du des maahu ànd ak moom sakkun benn sikk sàkk léegi da ngay fay say julli te xamuloo li nga war a fay lan la ñaata tusubar la wala ñaata takkusaan la wala ñaata timis la wala ñaata gee la wala xamuloo li ngay fay daal jamono ba da ngay xool la nga xam ne bii moom nga yaakaar ne moom nga jàpp bu ko defee tabarakallahu nga julli ba nga xam ne bii la ngay sikk sàkk dutu amati tabarakallahu su ko defee kon borom téere bi tey macha allahu lu la jàngale moo tax mu ne kon faslun buntu bi nga xam ne moo di teqale di leeral ay wax xadaa'ul fawaiti li nga xam ne mooy joxe faat mu ne yajibu dana war xadaa'u ma
fay la nga xam ne fii simmati mi ngi ci sa loos min as-salawaati ci ay julli bokk yi ñi bàyyi xel julli bu baax ndax jullikat ci kaw loos lañ koy teg tabarakallahu kon loolu nag pour sa loos woyof ak pour nga woyof da ngay fexe bay joxe li nga xam ne moo di julli lum la mën a fekkee rek na nga fexe ba na nga bàyyi loola ba dem joxe li nga xam ne bi moo di waxtu woowu suñu borom yàlla subhanahu wa taala teg ci sa loos te tamit nga xam ne kon jamono boo julleegul julli gi mi ngi aju ci sa kaw loos mu ne walaay ji su dagan a tafriitu sàggane julli fiihi ci moom wa man salla ko julli kulli yawmin bépp bés xamsata ayaamin juróomi julli fa laysa dit muy nekk bi mufarritin di aji sàggane wa yaqdiha na fay ala nawi ma kem la nga xam ne faatat fu faat na ko in kaanat dem nekk na xadreetun ci teew xadaha na ko fay xadreetun ci teew ban gannaaw ba ngay dem la nga fi bàyyi la nga leboon yóbbu ko muy ñeent rakaa yi nga xam ne moom nga waroon a fayee fii bokkul ak ñeent raka yi nga ñaari raka yi nga xam ne da nga demoon ci tukki kon su fekkee da nga leb ñaari raka ci tukki boo ñëwee ñaari raka yow rek ngay fay su fekkee da nga ko leb ci ñeent raka boo demee tamit ñeent raka rek ngay julli wa in kaanat nem nekk na safariyatun ci tukki qadaha na ko fay safariyatun kem ci tukki sawaun moo xam kaana nekk na xiina al qada jamono fay ba fil xadari moo xam ci teew la aw fi safarin wala moo xam ci tukki la mu ne tekki na wa tartibu na toftale bayna al xaadiratayni diggante way teew yi wa bayna yasiril fawaiti ci diggante yi nga xam ne mooy yi néew yi la faat ci ay julli ma al xaadirati ànd ak teewaay waajibun lu war la fa tabarakallah ma sikri mun a ànd ak fàttaliku wal yasiru lu néew nag arbau salawaati ñeenti julli la fa addna wala lu ko gën a néew ñii na ñeenti julli la wala lu ko gën a néew xanaa kon bu nekkul ñeent kon mu nekk ñaar fa in kaana dem nekk na ale ci moom arbau salawaati ñeenti julli fa aqala na gën a la julli la gën a néew moom ngay julli sallaha naka julli xabla al xaadiri li njëkk julli gu teew ga kon léegi da ngay gaawantu nga fay julli gi nga xam ne moom nga waroon a julli su fekkee ne ñeent la wala mu nekk ñaar bu dee ñeent la tabarakallahu bu dee ñaar la da nga jiital ñaar yi door a fay ñeent yi moo tax mu ne wa in xaraja ndem dafa génn waqtaha waxtu wa waaye jus dana dagan xadaa u fay fii kulli waxtin ci bépp waxtu bu mën di doon rek dagan na nga fay mu ne wala yatanafalu du naafila man ka nga xam ne alayhi nekk na ci moom xadaa u fay bor ki nga xam ne dafay fay boru julli kooku du naafila wala yusalla deful julli adduhaa u julli yor doo ko julli wala qiyaama ramadana du taxawaay weeru koor kon bu ne weeru koor la bu ne nawaafil moom yoonam nekku ci du ko def wala yajuusu daganul lahu ñeel ko illa safa lu dul safaa wal witr ak witr lu dul safa ak witr rek ngay def wal fajru ak ñaar raka a fajar wal idaani ak ñaar raka feet yi te mooy korite ak tabaski tabarakallahu wal xusuufu wala muuru jant bu buñ ko dee julli nga dem ànd ak ñoom wal istisqa wala julli baaw naan buñ ko dee def nga dem ànd ak ñoom moo tax mu ne waye juusu dana maa ngi leen di jégalu bu baax te di leen ndokkeel ci alxames tey bii tabarakallahu te di sàkku ñaan te di ñaan yal na yàlla nangu ñaan su ko defee rek ñi xamal leen loolu rek seen mbokk Serigne Moustapha Ndiaye assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu